أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سر ذاتي وترجمان الأسماء وصفات سيدنا محمد خير البريات، وعلى آله وأصحابه ينابيع الفضل والفيوضات، ورضي الله عن شيخنا القديم القائل: هذا الذي قد سير عمري ردا وخير من قلبه تحير في الله مبخ البصر، إلي قاد مالك مستحزها الحوالك، أدير قلب سالك بظاهر ومبعب. علمني الله العليم مما يشاء من علوم، وما نحات ذات ظلوم إلا أذى المقدر. ورضي الله عن خليفته الأعظم ممد كل أوليائي من بحر الولايات، وممد كل الغلفاء الله تعالى في بحر الخلافة. صاحب الأنوار الرباني وسر الأحمدي سيدي ومولاي شيخ مصاصي رضي الله عنه، مكو جليدي أك يو طالبي سين بوكلو عثمان سيك نوريني نيوات سين جتاي بي دي كنتني دي ديف اك يين دي وقتاني المعرفة بالله تعالى، دي وقتاني الوصول إلى الله، دي وقتاني الشيخ مربي والمريد الصادق. تي دور بي لسوني وقتان دي نيك الشيخ مربي سيرين بو خامنا مربي لا امنا نيغال تي يار تمنا ييغال اي طالبم تي يالا دي وقتاني تيميت المريد الصادق. كان موي مريد الصادق موي كو خامني بغ بغم اك يتيم ييب موي يالا كيسه. دي وقتاني تمت المعرفة بالله ما يخم خم بنا خم نمو أجي تجمي الله جي سبحانه وتعالى. دي وقتاني تمت يجي الله من خم نمو ديغل مولم جام نيو يجي تمام أم فانا تجمم وقتان لو نك وقتان لو خم نمو ويدف أي دور لا أي دوائر يو بري بري وقتان لو خم نمو بري أي مناسل لا ay wàccu waa yu bare bari la am. Waxtaan la woo xam ne it bu bari ay dalaail la, ay delluwaay am ay manaasil tamit. Waxtaan la yoo xam ne it dañ koy def rek ngir leeral li nga xam ne suñ kim kattan ci li nga xam ne moom la al aarifu billahi تعالى شيخ موسى السيسي رضي الله عنه ووتي في بير ووتي بسرين توابي رضي الله عنه تلف دي لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ndax la ilaha illallah sayyidina ali dafa masal laaj yonent bi alayhi salatu wassalam ne ko dallani ala aqrabi tariq ila allah ta'ala wa ashalaha ala ibadihi wa afdalaha inda allah ta'ala qala ya ali alayka bi mudawamati dhikri allah ta'ala fi alqalawat ay dhikru la ilaha illallah sayyidina ali dafa masal laaj yonent bi alayhi salatu wassalam ne ko man dama bëggoon nga tektal ma yoon woo xam ne moo gën a gaaw pour yegg ci yàlla te moo gën a jege it nag te moo gën a yomb ci jàmm bi. Yoon wi nga xam ne moo gën a gaaw pour yegg ci yàlla te it moo gën a jege pour yegg ci yàlla te it moo gën a yomb ci jàmm bi waaye it moo gënal yàlla ci jàmm bi, maanaam yoon wi gën a yomb ci jàmm bi gënal yàlla it nag. Wa ashalaha ala ibadihi wa afdalaha inda allahi taala mooy yoon bi nga xam ne moo gën a yomb ci jàmm bi pour mu jëfandikoo ko ngir mën a yegg ci yàlla, waaye fekk it nag li muy yomb moo gënal yàlla it nag pour jàmm bi jëfandikoo ko ngir yegg ci yàlla. Ba mu ko waxee def na ko bi mu daawamati dikri laahi taala ay dikru la ilaha illallah, xanaa de ngay saxoo dikr la ilaha illallah ci wetaay. Loolu la ko yonte bi alayhi salatu wasalaam wax. Sayyidina Ali moom tamit mu beru di tudd laa ilaha illallah lu bare bari bari nga xam ne li ëpp ci dundam daf ko doon beru di tudd laa ilaha illallah di zikar taqoo zikar li Serigne Touba di wax naan laazima zikrillahi li wajhillahi wa sir bi ahmad al ala lillahi. Loolu la Sayyidina Ali mujjoon def muy dundam, waaye nag fil xalwati Serigne Touba di wax naan na nga taqoog tudd laa ilaha illallah waaye nag ngir li wajhillahi ngir njëmm yàlla kese. Boo taqoog laa ilaha illallah ba am fanaa ci njëmm yàlla ji nga xam ne léegi jeex nga tàkk ci njëmm yàlla ji, mu ne nag wasir bi ahmad al ala na nga dox nag ci yàlla. Ahmad nag lu tax mu indi ko mooy manzil la ci manaasil yi nga xam ne dafa am ci xadra di. Boo defee boo amee li ñuy wax fanaa ci yàlla am baqaa am tamis nga commencé nag sayru alquran moo la digal sayru. Wa qaddar naa fiha sayra siiru fiha layaliya wa ayaman aminin. Alquran moo la wax ne ñun yàlla dogal nañ jël nañ décret bu mat sëkk ci jàmm bi ngir mu mën a dox ci jëmm yàlla ji sayra li mu ne nag sayru fiha mooy dox leen nag ci jëmm yàlla ji ci lan mu ne ci layaali wa ayaami ni. Léegi nag mu des nag lan mooy layaali li ci jëmm yàlla ji, lan mooy guddi yi ak bëcc gi ak bis yi, lan mooy guddi gi ci jëmm yàlla ji, lan mooy bëcc gi ci jëmm yàlla ji, lan mooy bis yi ci jëmm yàlla ji. Su dox amee rek da ngay dem ba am tamis ci yii nii. Te guddi yi ak bëcc gi ñoo ëmb ñoo daa am ba pare bis doog a am. Su bis amee nag di nga mën a wàññi ba am weer, ci biir weer nga wàññi ba am at. Mais lépp dafa delluwaat ci bis bi. Xam nga bis fukki waxtu la ak ñeent 24 heures. Mais bëccëg fukki waxtu la ak ñaar. Guddi fukki waxtu la ak ñaar. 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, waaw 4 heures, 5 heures, 6 heures. Fukki waxtu yi ak ñaar yi mat na ci bëccëg gi. 19 heures tàmbali. 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, minuit, 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, 5 heures du matin, 6 heures du matin. Guddi gi jeex na bëccëg gi tàmbali. Kon fukki waxtu yi moo ëmb maanaam guddi gi fukki waxtu yi ak ñaar, maanaam fukki waxtu ak ñaar moo ëmb bëccëg gi, waaye fukki waxtu ak ñaar yi moo ëmb bëccëg gi.
at fukki weer la ak ñaar. At mi fukki waxtu la ak ñaar. Guddi fukki waxtu ak ñaar. Bëccëg fukki waxtu ak ñaar. Léegi nag lan mooy at mi ci sëyru bi ci dox gi? Lan mooy weer wi ci dox gi? Lan mooy bis bi ci dox gi? Boo ñëwee ba ci bis bi nag, lan mooy guddi gi ci jëmm yàlla ji mooy dox gi, waaye lan mooy bëccëg gi ci dox gi? Il faut nga xam nag waxtu yi ba pare, waxtu yi ci jëmm ji ba pare. Bo waxtu yi boo amee waxtu yi rek da ngay am waxtu guddi yi, waxtu yi nga xam ne moo méngoo guddi gi, am waxtu yi nga xam ne moo méngoo bëccëg gi. Suyuy jàllee da ngay am bis mu taxaw, nga ne yowmul jumaa, yowmul arbaa, yowmul jumaa, yowmul sabt mooy samedi. Waaye da ngay tàmbalee ci yowmul lahdi, ndax pay bi lim rëdd yowmul ahad mooy yowmul ahad. Te ñu koy wax yowmul lahdi mooy bis bu njëkk ci bisi ci ni pay bi tëralee. Moo tax ba pay bi départ rek yowmul ahad moo génn. Ci yowmul ahad nag ci la bis yëpp génnee. Waaye bu nekk nag da am manzil, mu nekk nag bu manzil yëpp amee mu doon ay manazil, ay wàccuwaay. Léegi nag am ay mahallu, ay bërëb, wax makkaan. Mu mel ni kon dañ doon wax azamaan wal makkaanu, jamono ak palaas. Léegi nag boo amee yowmul ahadi mooy ñu koy wax yowmul ahad, yowmul isnayni muy altine, yowmul salaasa muy talaata, yowmul arbaa muy àllarba, yowmul xamis muy alxames, yowmul jumaa muy ajjuma, yowmul sabti muy samedi. Juróom-ñaari bisi mat na. Yii nii moo ëmb weer wi. Te bu nekk ci ñii bokkut ak moroomam. Te boo xoolee ci zahiriyan bis bi dafa topp weer wi ak jant bi rek. Su jant bi fenkee bu fajar gi xaree ba bis bi tàmbali, bu jant bi sooyee rek bëccëg gi moom jeex na, léegi guddi gi mooy tàmbali. Bu guddi gi jeexee rek bëccëg gi da ngay door am fan. Bis bi mat. Moo ne bis ba nga xam ne su fekkoon ne loolu bis bu jàll di dimanche la, bisu altine, li nekkoon ci bisu dimanche ba rek mooy cay ñëwaat. Bëccëg la am ak guddi rek. Mais pour nga gis nag jëmmi guddi ak bëccëg ak jëmmi bis bi da ngay dox ci yàlla. Ñu jël sa loxo bi teg ko ci jëmmi dimanche, yow ma laxde ne la lii mooy jëmmi dimanche. Nga laaj ci ana altine, ñu doxoog yow ba ci yowmul isnayn ne ne lii mooy altine. Soo xamee yowmul lahdi, xam yowmul isnayni, yowmul salaasa, dañ la koy wan ba nga gis ko. Naka noonu ngay demee ba xam jëmmi juróom-ñaari bis yëpp mu des weer wi. Bis yi bu jàllee fan la dajee? Fan mooy seen manzil, seen wàccuwaay? Alquran nee na wala laylu saabiqu nahaar wa kullun fii falaki yasbaxuun. Guddi gi jiituwul bëccëg gi. Waaye nag ñoom ñëpp ku si nekk mi ngi ci falagam di dox, ci falagam la nekk.
lool boo ci bëggee am lu la leer nañ da ngay dox ci biir nubuwatu, dox ci biir wilayatu, dox ci biir khilafa. léegi soo demee ci biir nubuwatu, maa ngi wax fas si sëriñ gi, waa xaaral ma wax ma leeral fii rek su paree ñu ñëw wàccaat, ndax waxtaan caari fi ne billaahi ñett la. dafa am waxtaanu soññee, bi njëkk mooy waxtaanu rukku, nga xam ne dangay waxtaan ak nit ki, daawa waxtaanu woote mooy waxtaanu rukku, li ñu tuddee rukku, rukku day góor yàlla yi rukku day la ñuy wax, mooy daawa la, mooy fexe ba woo nit ki pour mu génnee ci lëndëm réere yàlla ñëw ci leeru xam yàlla, loolu mooy daawa, loolu mooy rukku. am waxtaanu soññee, soññ ki nga xam ne da nga koo daawa ba mu ñëw kooku da nga koy soññ nag pour muy dox ci yàlla, maanaam pour muy dox jëm ci péeb yàlla bi. xam nga Serigne Touba doon na wax daan xayru taami lil muridi saliki zikri fil jalali maliki, loolu soññ la, loolu soññ la. xayru taami lil muridi saliki zikri fil jalali maliki, ñam yu gën ci ñam yi ci murid bi nga xam ne salik la, maanaam ki soobu pour yegg ci yàlla, li gën ci li muy dundee mu ne zikri fil jalali malik, mooy tudd yàlla. kun maa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ila, da nga ànd ak laa ilaha illa allah, yow mi nga xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla. mu def mu joxaat la beneen soññ mu ne walasta taxti lwusulu lil jalil bi xëyri xatin xaqa baati ya nabil fal istiqaalu bi dawaaiha min baadi maarifatiha fardun wa hiya min ahsabi ma raama bi lamdu. loolu boo demee ci masalatul jinaan di nga ko fekk, loolu soññ la. da nga xam ne yow saalik bi ki soobu pour yegg ci yàlla, da nga xam ne doo làkk mu ko ak wusul ci yàlla, lu rëd nga xam ne da ngaa dagg hijaab yi dox sa diggante ak sa borom. mu ne nag nooy def nag ba dagg xijaab yow sa diggante ak sa borom, mu ne loolu farata la. gannaaw ba nga xamee ne yow am nga xijaab yi dox sa diggante ak sa borom, mu ne dagg gi farata la ci yow, te fexe ba dagg gi am, mu ne moo gën a màggati lépp loo defati gannaaw loolu, loo defati lu dul loolu rek looloo ci gën. looloo ci gën. loolu soññee la. beneen bi si des mooy waxtaanu yéegee, te waxtaanu yéegee boo demee ci saqul bu kaaw Serigne Touba wax na ko fa ne murabbi bi am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy yéegee. boo demee sax ci ala man alayya Serigne Touba bi nga koy wax salaatan turini wuna wajhahu xiyaanan li yasfi al qalbi al jari, mu ne salaatan turaqi li daylu ula tuqawi al uquula bi haqdin saxih, mu ne salaatan turaqi julli goo xam ne daf ñuy def, maanaam daf ñuy defal taraqa, mooy daf ñuy yéegee ci yàlla. pour lan mu ne li naylul ala, ñu mën a yegg ci xadraat yu gën a kawe yi ñu nekk. te xawil xuquula bi xaqdin saxi, nga xam ne dana yar suñ xaqale yi. xam nga nit du am benn xu li nga arif billaa
فكي قل فكي قل اك نيار لي ام تقوي الحقول بحقد صحيح nga xamne dana permettre suñ xankale yi mu mëna jot gën nga wër ci xam xam yi ñetti waxtaan yi rek mo am motax bo bëgge xam lolu banasi li da ngay delu wat ci nubuwa ñu la ko nubuwa mom ci bopam dafa ëmb ñett nubuwa ci bir nubuwa dafa amon nubuwa manam nubuwa ci bir nubuwa wilayatu ci bir nubuwa khilafatu ci bir nubuwa an nubuwatu fi nubuwa al wilayatu fi nubuwa al khilafatu fi nubuwa nga ñewat ci bir wilaya ñu ne an nubuwatu fil wilayati al wilayatu fil wilayati al khilafatu fil khilafati wilaya gi nek ci bir nubuwa ak wilaya gi nek ci bir wilaya ak khilaf gi nek ci bir wilaya dana indi ben dalil rek ci alquran nga ñewat ci bir khilafa ñu la an nubuwatu fil khilafati manam nubuwa ci bir khilafa al wilayatu fil khilafati wilaya gi nek ci bir khilafa al khilafatu fil wilayati mam al khilafatu fil khilafa khilafa gi nga xam dafa nek ci bir khilafa al qur'an mo wax ne walam yulat bob mom lam yel walam yulat momu walam yi manam walam yulat way lam yelit gi la mom lam yelit gi mam khilafa gogu lam yelit gi la mom bari ma ci hadratul ahadiyatu mom walam yulat walam waaw kay walam yulat lam yelit gi khilafu gi nek ci bir khilafa gi moko mom legui na bo newe ci alquran nak ci wasam si nga xamne da ngay gis an nubuwatu fin fin nubuwa al wilayatu fin nubuwati al khilafatu fin nubuwa moy wal layl moy wasamsi wa duhaha wal khamri isa talaha wan nahari isa jalaha wal layl isa yakhsaha was samaa'u ma banaha wal ardu ma tahaha ويني ور نفس جو ما سواها nga fekk ko muy andubuwatu fil khilafa lil nak lan moy nafsu bi tak lan moy nafsu bi lol moy problème deug na mu dess al wilayatu fil nubuw manam fil wil al wilayatu fil khilafati al khilafatu fil khilafa kol wal dalil la ci al qur'an mu melni kon sayru gi alquran moko redd ma tax serigne touba di wax nan li rabbi khuruji ma dukhuli bi manzilin ma qabluhu ma qad mada min tazalzuli bo demé ci muqaddimatul amda fek ko fa li rabbi ta'ala sirtu abdan muqatiban liman fadluhu badi lada si ta'aqlin lol ci sayru lay wax li rabbi khuruji ma dukhuli bi manzilin khuruji ma dukhuli bi manzilin sama genn ak sama dug ci bit hadra ban hadra lay genn ak ban hadra lay dug ci hadra di li rabbi ñen sama borom khuruji sama genn ma dukhuli ak sama dug manam ak sama dug fam meune bi manzilin ci wati way bi ban wati way la ma qabluhu ma qad bada min tasalsuli gannaaw ma afa khuruj bi di am ak dukhul bi gannaaw ñaari bal afa ñaari di am muna fekk na kira yeb dag nañ ko yeb dindeku na waye genn waye fan lay genné ak bu genné ci hadra ban hadra lay dugg xamna kon mom da fay def sayru ci digënté ñaari maam ci digënté ñaari hadra waye digënté ñaari hadra yi nga xamna ci bi lay dugg genn ci be ay hadra da dox ci digënté bi mata man damay wax ne serigne touba ay mindam mindam mom serigne touba mindam ay manasil la ay hadrat la ay maqamat la ay maratib la
comme ça bu serigne touba bu bo demé ci lim xaru nak katabtu wa idni sakirun last satsika gis nga bayit bobu bu jexé benen bayit bi mi buxat ca kanam du bok ak manam bayit bi mesu manam tolu way du bok tolu way du bok xam nga bu ne rabbi khuruji ma'duqulin bi manzilin sama genn ci hadra bi ak sama dugg ci hadra be ta moy manzil bi mune yep nak bala moy am ma qabluhu ba qad mada min tazalzul ma lam tazalzul adif dafa dag ba pare alquran mo la ko mazaqnahum kullu mumazzaqin ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور با بار واخال لرب تعالى سرت عبدا مقاتبا كان من لمن فتنه بعدي لدى سي تعقل من سرت عبدا من مجنا صح نيك دي اب جام لرب تعالى نيك نيل يركات بو كاوي بي waye nak mukhatiban may waxtana ka nga xamne ngeneelam feñ ci tepp ko am xel liman fadluhu badi lada si taqlin matax ki mom mom duqul bi ki mom mom khuruj bi kon ñom ñaar du ben al abdu wa rabbu wa rabbul abdu waye ci digënté abdu ak rabbu dafa am hadra du dox ci digënté bi motax bo demé ci ma ci ci mawahibu nashu serigne touba daf lay wax nan lakin unadi kullal biladi lizil ibadi bani khimayi manam fi ko unadi kul al biladi fi ko unadi kul al biladi lizil al ibadi bani al ghimayi xam nga bilad moy ay rew balad moy ben way bilad moy ay rew gis nga rew yalla yi nak rew yalla yi la serigne touba di wax lutax mané rew yalla lolu amna ci dalil ci abdou khadir jilan dafa wax ni bo démé ci fuyu dot rabbani wa kullu biladillahi mulki haqiqatan wa kullu biladillahi mulki haqiqatan mun wa aqtabuha min tahti hukmi wa ta'ati وقتابها وكل بلاد الله لا واخ مولم ريو يالا ييب من سماك مومن لا تا وقتابا سين اقتام نك نيوم نيب من تحت حكمي نينتي سوف سما اتي وتاتي اك سما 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 ديغل تي لا ني دوخ وكل بلاد الله ريو يالا يي نك النبوته تي لا بوك ريو لا دا فا ام نيكو دكه ولايته ريو لا خلافته ريو لا te yamut fofu nak amna yenen rew yu wute ak rew yi te rew mu nek amna ñuko dekke motax mom daf ni ci abdou khadir jilan def ne mbolim rew yalla yep sama momel la waqtabaha min taht hukmi wa taahati mbolam senu aqtab nak ci sama suufu atta lañ nek wa taati ta man lañuy top rew yalla yi la wax de nak ne rewu yalla yo nak dafa def nisab ci jëm nit ki dafa def nisab ci jëm nit ki xam nga yalla wax na ci hadithul qudsi na al insanu alamul akbar
نت موي عالم بو ماك بي نت موي عالم بو ماك بي عبد القادر جيلان تكسن وجودي سر في سر الحقيقة ومرتبتي فاقت على كل رتبة من سمك ام جيموم رانيانا في سر الحقيقة سمك ام جي وجودي سمك ام سرا رانيانا في سر حقيقة تيمبوت موت حقيقة بي حقيقة الإلهية محمدية أحمدية خلافتي خليفة لكن بان حقيقة لا وقت حقيقتي من ومرتبة دينا سوى مرتبة فاقت على كل رتبة كويدا بوالم مراتبي أختابي متكنا ستحت بها تقام قم بوب دي معرف بالله شرقا وغربا وقبلة وبرا وبحرا من نفائس غمرتي mana boole gi ma boole ñetti maqama yi may fana ak baqa ak tamis te alquran mo la wax ne yawma taqal jam'ani yawma tubla sarair xam nga alquran mo la ko wax mu ne nak ci boole gi nga xam ne no alquran mo la wax ne alif lam mim ñetti maqama di boole gi ma ko boole mu ne fatahtu biha ci la deme nak ba pek sarhan moy penku wa gharban ak kharfu وخبلة أخبل بي قم بانكو سرق موي فانكو تيفو جانت بي غرب موي سواي جانت بي غبلة موي قبلة بي لغي نغلان موي قبلة بي قبلة تاي سمو لو جون جوخ مثال مريد كان موي سين قبلة لغي نان سرين توبا تيجاني كان موي سين قبلة انا سي احمد تيجاني te pourtant dekké nañ ko côté bu né laye ne kan moy sen khibla ana ma mam l'imam allah khadir kan moy sen khibla ngam len cheikh abdou khadir jeylani kon zarqan wa gharban way wa qiblatan wa barran ak geejgi dedet ak jawaji way wa bahran ak geejgi yi yeb nak min fa is khamrati mi ngi amé ci sama xéru mandité ci leeru yalla gi bama amé li na mëna wala hat ci la feñé li ñël ma al asrar mbolem xéetu mbod yépp min kuli jalibin tukki ci mbolem samay wal wa banat te bir na ci man an anwara mbolem xéetu leer yépp min kuli wijatan dima jukké ci mbolem anamé ci mbolem walé yalla wax na ci alquran walillahi almashriq wal ma'rib fa inma tuwallu fa sama wajhu allah inna allaha wasi'un alim ma tax serigne touba ci rew yalla yoy la wax ne dem ba ci hadra bi nga xamne moy hadratu al haqiqatu al muhammadiyati ba ahmadiyati jeexé fofu la ko wax ne fi ka unade ci yow lay won ak kulal bilad mbolam rew yalla yeb pour kan mu ko lizil ibadi ñeal borom jam ni banil ghimay gana ba nga xamne kira yeb mu reey ko na ndax fi ka ci yow mahawtu la fare ma qad janaytu lepp lo xamne ak toña nga lewon fi ka fi xabta khaytu khairan ma ci yow la yitte mbolam xetu meñef ma'rifatu billahi na jannatu hadi niradu adi fal fallu badi li fil uqalay mun ay aljanna nak jannatu ay aljanna hadi ñelna aji gindi kuy ci yalla ci sen borom niranu ay safara nak adi ñel ñi nga xamne dañu jalgati peep sen borom bi fal fadlu badi neenal ñel na ñi nga xamne ay borom xel lañ sen xoxoli tinke kuna salatan tajudu bi khairi muna yasulu bi aiba nafsin wa ruh gis nga salatan tajudu bi ghairi muna bi khairi muna يسول بعيب نفس وروح دول ما يفلفضلوا بادي لسول عقلاي للعقلاي ريو يا لوي موم سيرن توبا واخنا لكن فيك انادي كل البلاد
فيك انا لي كل البلاد مولى مريو يالله يوي يسي عبد القادر الجيلاني واخني كل بلاد الله ملكي حقيقة وأقتاب من تحت حكمي وتحت سرنت ريو لا وخنان فيك تي او بوب حقيقة بوبو انادي الله واي كل البلاد مولى مريو يالله ريو يوي تشوغدو تي دك دي كلا بقيتم يا أهل البر. خم نغا بر تي زاير موي جيري جي واي جيري جي نك تي خم خم يالله موي لان تي حضرة الإلهية موي لان يا أهل البحر ينوى جيجي جيجي نك تي حضرة الإلهية موي لان عوجو لي بر ووا جيجي أقوى جيري جي نلين نيولين تي جيري جي بحر سقاي نخ موي géejug tegg gi maanaam géejug tex gi naka noonu buñ ko doon topp di jeex kon sayru dafa am yoon tey dafa am noo xam ne noonu la ko pib yàlla bi rëddee ba suba mën naa laa wax ci ab ay abiyaatu Serigne Touba yoo xam ne benn du bokk ak sa morom te naka abiyaat yi ma lay wax noonu la amee yeneen dégg-dégg yu bokkut ak yi maqamaat maraatib manaasil ndax moom mi koy bind waxtu wa nekk rek bu xasee dawal xalimaam rek commencé nay dox ci péyeb yàlla bi ma tax abiyaat bu nekk rek bokkut ak moromam xam nga bi wax yonte bi salaam salaam naan ko lak rujuci maa aljumuci bi xeyr rujuci wala xataayi sama ak dellu yow la ñeel maal juma yi ànd ak sama mbooloo bi xeyru juxi ci mbooloo moo xam ne kenn xiiful ci ñoom wala xataay ndax mu moyun yoon wa mooy rakk ru joy mooy ci yow laay jos si mooy ci yow laay naan see ci yow laay lekk see si maal juma yi ànd ak samay mbooloo yan mbooloo lay wax mbolam zahiram mi moy teri jëmmam yi waaye mbolam batin mi nag lan la bi xeyri joxe te mbolam mi nag may wax nag xiifuñu de xiifuñu mooy du xiifuk saayor du lekk ak naan ndox ak ceeb déedéet du lool lañ mar wala xataay ndax moyuñ pay bi naka noonu wax ma wax ji boo ko yóbboo ci xadraat yi juróomi xadraat yi ni nga koy déggee ci xadratul haxootiyati du bokk ni nga koy déggee ci xadratul haxootiyati dafa am wax maanaam bokkuñ kon wax yi ay maraatib la ay manaasil la ma te alquran doon la wax naan wa man yaxruj min baytihi muhaajirin ila llahi wa rasulihi suma yudrikul mawta faqad waqaa ajru ala llah ci suratul nisaa xam nga loxoraan dafa doon ne képp koo xam ne génne na ci sa néeg min bayti yi ci néegam ku génne néegam muhaajirin ila llahi ngir nga gàddaay ngir ak gàddaay jëm ci yàlla bokk de génnee màkka de medina medina moom du yàlla muhaajirin ila llahi war rasul man tax wa man yaxruj képp ku génn min bayti ci sa néegu ak am gi maanaam képp ko xam ne génn na ci amam gi sa am gi sa wujjuut gi yow génn nga ci muhaajiran ila llahi wa rasuli ngir nga gàddaay sa am gi yow jëm ci amuk yàlla gi wa rasuli ak amuk ndaw li xadratu ilahiyati wa xadratu mohammadiyati dafa am léegi dëkkuwaay nag bokkuñu ñoom ñaar moo tax bu fekkee da nga dem fana ci jëm yàlla ji fana ci fana maam xeyta fana yëpp bam jeex rek yàlla neena kooku faqad waqaa ajru ala llah gis nga su amee mootu ci xadraat yi su ci amee mootu yàlla neena kii faqad waqaa ajru ala llah fayam yàlla rek moo ko xam ala kulli hal da am fam dafa am yàlla rek moo ko xam kon loolu mënul ñàkk
ما تخ جن تيس أم جي كو فرط على القرآن مولك وخ قام سي عبد القادر الجيلاني دفا لا جال نكو يا رب أي الصلاة أقرب إليك بان جولي مولا غنن منكو الصلاة التي ليس فيها سوائي والمصلي عنها قائب جولي غي خا نني مومو غنن موي جولي غو خا نني ادي جولي جي دفا فاردو مانام كي جولي موم نيكو في كو فارد لا مانام جولي غيما غنل كي مولم جولي موي جولي كو خا نني موم ادي جولي جي خائب لا مصلي غي خائب لا موم نيكو في كي تخاو دي جولي موم نيكو في xam nga alhasan albasri dañ ko laaj man il aarif kan may aarif mu ne al aarif daal faanin baaxin xayin maytin aarif daal mooy ko xam ne faanin jeex na des na dem na te mu ngi fi dee na dund na moo tax boo demee ci suratul baqara yàlla da la koy wax منكو اي صوم الافضل اي صوم افضل عندك بن وور مولا غنل منكو الصوم الذي ليس سوائي والصائم عنه غائب كور بيغا خامن موما غنل سي جامبي موي ادي وور يو خامن موم ادي وور دي قائب لا مانم نيكو في koor googu moo ma gënal kon mu mel ni kon dañoo bëggoon waxtaan sax ci côté yegg ci yàlla waaye gis nga fi ñu waxtaan wi indi mais pay bi noonu la tëddee yàlla moo tëdd tërale nii pay bi kenn du ko organiser moom mooy organiser l boppam pay bi maa gis nga fi ñu waxtaanu indi ci biir sayru ak xeqaayixam ak ay dawaairam ak ay maraatibam dawr yi moo xam bu sifa la moo xam bu zaat la moo xam bu asma la حقائق يب بن جيخ باج حقيقة بيغا خامن مو هم حقائق يي دا نيو تي داور يب باج صفة غيو باج صفة بو خامن مو ام بولم صفات يي نيو نيو تي داور يي بي داور اسماء ما نيو باج اسم بو خامن مو ام مولم اسماء يي تي اي دوائرم نك بام جيخ سوكو ديفاي بي بي مو بق مو بالال لي moo gëq lii mu génn kon ñu ngi ne ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel bu baax gëñu ñu def waxtaan waaye nag ni jamono tëddee ak daara ji ak ya ca aju moo tax waaye ñu ngi koy jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.